asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. yàlla nattoo ñu nekk ci réew moo xam ni mi bu ñii di defar ñëlee ngay yàq. loolu nag mooy àddina sax nga xam ni ñuy defar faw ñu fuglu, faw ñuy bàyyi xel ci yàqkat yi nga xam ni ñoom nag daray defar ñoru leen, waaye occasion bu ñu gis ña ngay seet lan lañ fa mën a yàqee. su ko defee nag day jaadu ci léeg-léeg nga dellu siwaat ci say bokk, am yoo xam ni yii danga koy leer lonte ak ñoom, ndax saay-saay waxul dëgg waaye yàq nam xel. lu ko moy danañu wax a wax ba boole la ak nit ñi te fekk lañuy wax di ay kàcc neen. am na koo xam ni kii danaa tudd turam ndax mu xam boppam. Mamadou Moustapha Sey la tudd. man ci YouTube laa ko jëkk messenger laa ko jëkk xame. moo dem wut sama messenger yónnee ma message di wax ba yónnee ma numéro téléphone am, ñu jokkoo ci WhatsApp muy waxi nit. ba bërki démb ñetti fana ci toog mu tàmbali maa wax ay wax, duma ko tàyyee yër. wax yi la mu doon wax mooy man daal lépp loo xam ne lii wax nañ ko mu jëm ci Tiwaawan dama cay sawar, waaye lu ñu wax lu jëm feneen ma bañ a tudd turug ñoom ña ca des, nee na damay def 2 poids 2 mesures. ma tontu ko la ma ko war a tontu, waaye yemuma ca dama ko bloqué parce que façon nit yooyu man samay wax ak ñoom du bari. yàlla dogal démb ma amoon fu ma xëy dem. bi ma dellu see 21h 20h mën na am moom la, mën na am itam muy keneen. kookaat jël sama numéro téléphone, la mu ma wax mooy ndax yow la sëñ Momar Diagne. waaw yow j'ai l'impression que danga am une dent contre Tivaouane. mooy dafa am loo ëmbal waa Tivaouane lu ñu xamul. muy ku indiscipliné, ku ñàkkub yar. Tivaouane moomu muy défendre di ko tëggoo, su fekkoon ne jële na fa lam fa war a jële, su amee looy wax ak koo xam ni kii gan la ci yow, jaambur la ci yow, nga lijjanti ba am numéro téléphone am, la war mooy asalaamaaleykum. waaleykum salaam. yow la diw? mu ne waaw. man la diw, doomi diw, dëkk bërëb sàngam. muy présentation bala ngay wax dara ba mu xam la. nga ne ko ndax am nga quelques minutes yoo ma mën a may ñu waxtaan? mu ne la waaw. nga ne ko dama bëggoon a waxtaan ak yow ci nàngam? mu ne la waaw. ñetti étape yooyu faw mu am. su amul mooy ku ñu yarul wala ab dof mooy wax. ba mu tàmbalee loolu laa ko wax. mu mel na nag kon ku njëbur day wax naan boo waxul, boo bàyyiwul du may continuer di wax. ma defal ko li ma defal ñëpp, mooy bloqué ko mu may ma jàmm. man sama numéro kenn du ko fowe. maa ko def ci internet bi parce que mën naa ko assumer. damay jël appel inconnu, waaye ay ku ma woo
di wax waxi dof wala waxi réewande danga ca dégg loo ca bàyyi. danaa la ca wax loo xam ne lii doo dem fenn di ko nettali, ndax nag li ngeen di jaay moom dama ko lambale safuma, mi ngi ne xus ci samay loxo. man gëmuma li nit ñi xalaat ci man. li ma gëm mooy li ma xam ci sama bopp mu leer ma nàññ, mu wóor ma ne loolu la suñu borom di xisaab ci man ëllëg bu ma dajeeg moom. man su ma jógee di contre Tivaouane wala comme ni mu ko waxee avoir une dent contre Tivaouane, am lu ma leen ëmbal, xanaa loolu la tubaab di wax un coup d'épée dans l'eau, mooy jël sa jaasi di ko jam ci biir ndox. lan lay wàññi waa Tivaouane? man nii sama contre Tivaouane nag sama ñàkk ànd ak waa Tivaouane, lan la ji waa Tivaouane war a yëg ci seen yaram ba mu leen di déranger? mënuma ci tus lu tolloog li ñuy lelli ci we yàlla. loolu de laa yaakaar bu ñu matee li ñu doon. tey ci démb ci 17 heures laa fa jóge. sama rak ju ma bokkal ndey ak baay fa la dëkk. samay xarita nga fa, samay am di jàmm nga fa, samay soppee nga fa, samay jegeñaalee nga fa. liggéeyu jumaa yi Tiwaawan ci bu mujj bii yaakaar naa ne ca ñi ca jëkk a joxe laa bokk, te joxe naa 3 yoon yu bokkul. ñi ma ko jox xam nañu li may wax suñu ma déggee. su ma contrôle Tiwaawan wala ma am quelque chose contre Tiwaawan, yaakaar naa ne duma ca joxe sama yëf. waaye bërëbub yàlla la bu ñu woote ci lislaam, ma jàpp ne jullit laa te war naa caa def la ma ca war. moo waroon koo mën a def ngir jëmmi Cheikh Sidil Hadj Malick ak maam Abdou bi nga xam ni moom sama xarita. kon loolu mooy li war a nekk. tooñ rek ngeen di def, tooñ rek da ngeen di tooñ di wër di tooñ parce que da ngeen a am jot te ñàkk jom. xëy suba ba ngoon amuleen lu dul di luññutu yoo xam ne yii nit ñi weesu nañ ko, dem nañ seen yoon. seen rôle daal mooy bu ngeen di xëyee yéen a ngi xooli mbóot di loqatu fii di loqatu faa di loqatu fii di loqatu faa. man sama maam bi nga xam ne moo jur sama yaay bu góor, sëñ Babacar moo ko may werd. waxoon naa ko fi, dama koy répété waat. mu ànd ak alaaji Tiijaan Ñang rahmatullah alayhima, ànd bu rafet boo xam ne bii man mii ànd naak sama yaay ba tàyyi ñu dem Ndar ca Loodo. ma dem ci kër maam alaaji Tiijaan, mu teg ma ci kaw poojam ba, lamb poosam am lu mu yëkkati jox ma. budul woon dara, ñaari jëmm yooyu dong rek war naa tax lépp lu ñuy yëkkati di ko jëme Tiwaawan te du loolu man ma taxaw bañ ko. waxuma laak nag man ma koy jëf wala ma koy wax. sama mbokk yi ma bokk ak ñoom ndey wala ma bokk ak ñoom baay, samay xarit, samay dëkkandoo, samay relation yu yàgg di noyyee Tiwaawan, man may wax wala may jëf luy xajamal samay digganteeg ñoom ma ñàkk leen ci ay caaxaan. loolu dug nite de. yéen ñi dof wann yat yéen a mën a xalaate noonu. li ma bëgg ngeen xam ko nag mooy man kenn duma dicté li may wax ak fi ma koy waxee nu ma koy waxee. duma laayil sama bopp parce que la may wax saa yu ma ko waxee ba noppi pare naa ca, parce que loolu laa gëm. li fekk gisuma lu ma ko mën a weddee ca loolu laay sax. déglu leen bu baax sama wax nag. si vous comprenez autre chose que ce que je veux dire, tant pis pour vous. su dee leneen lu bokkut ak li ma bëgg a wax ngeen comprendre yéen, tant pis, yéen loolu yéen la engagé. seen esprit yu tordu ak parparloor rek mooy seen liggéey. amuleen meneen xëy. waaw nga contre Xaadimu Rasul, nga contre Alaaji Malik, yow de jubluwoo diw. dama am jot googu.
awma googu jot. mënu leen a lucide nag, ay dof, parce que jéemu leen a comprendre dara, seen xel yi la dara mënta dugg. taassub baaxul, par parloo rek. ba bëgg nag une fois et pour toutes ngeen dugal ci seen bopp lii may wax te yàgg naa koo wax. réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak ndono gi ñu bokk, ku ci waxul awma ci yow soxla. ku ci waxul rek awma ci yow soxla. waaye ku ci wax 8 heures du matin, su yàlla dogalee ma xëyaale wér ak kàttan ak xel, bu 10 heures xaaral sama tontu. ak koo mën a doon nag ci Sénégal, bàyyilu ma ko kenn. li may wax na ko ñépp dégg. lii ñu bokk daal moom sama wàll dinaa ko ci jël ba mu mat sëkk, muy diine ji. réewum Sénégal it c'est une nation, kon citoyen bu ne am nga ca wàll. duma toog di seetaan ñu koy yàq. ndono gi ñu bokk itam suñuy maam ak suñuy maamaati maamaat ñooñu ko fi bàyyil mu rafet, ñu koy sàmm ba mu agsi ci ñun. ku taxaw bëgg koo jalgati danaa ca wax. ñett yooyu moom mënul ñàkk. ku mu neex baax na, taxaw ma woon a wax pour mu neex la. ku mu naqari muutu bi xayzikum. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.